gars ñu ngi leen di siyaar ñu ngi siyaar kulu kum ko ñëpp xam nañu tey jii waa ñu ngi fi si jàmm gën Zoss 2 moo aaye mbër bu mag bi mbëru jàmm gën boo xamante ni bu jugee ñëpp jug xoolal ma mbooloo mi lépp pour Zoss 2 la mbëru jàmm gën bi bu jugee ñëpp jug xool ma borom sareet yi waaw kon sama gars yi ñu ngi leen di bàyyi ak si ambiance bi ngeen dund ko tuuti xool sama gars yi ak sama gars yi waa sa ay jàmbaar yi ay jàmbaar gi loo may wax si Zoss 2 yow. kese lañuy topp ñun billahi wallahi ragaluñ fuñ jëm bëri bu ñu jàppee caatu biyal bu ñu jàppee leen dem nga xam ne doo tus sama gars yi gis ngeen waaye si mbër jàmm gën gi maa ngi fi seen ay champion yu mag ay Porke maa ngi seen ay champion yu mag Porke ñëw na ñooy si mbëru jàmm gën yi lañ bokk ñoo ñooy représenté waa jàmm gën mbër bi ñëw na Zoss 2 jëlal ma Zoss 2 la ilaha illallah ku ne xam na ni Zoss 2 tey dafa kagulu waa saa yi yow loo mun a wax si Zoss 2 wallaay waaj rek ak lépp tey ku ne xam na ni bis yi waaj ngeen ko waaj bu doy waar bu jour ba la leen di yóbbu si bisu lamb wallaay jour ba saa pare na ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla lu mu am nañ ñu rek billaay sama gars yi gis ngeen ko de si wàllu musique bi la yëngu moom Porke doomu ndey Zoss 2 waaw billaay Porke ñu ngi lay ziar waaw delloo ziar tey da ngaa ñëw roy seen sa doomu ndey c'est ça qui parle quoi très bien jàmm nga ne pen lañ jàmm ngeen baale yëkkati waaw dama bis mu jógee gàlle bi ñëw ba sama gàlle an sa ko la mu ngeen demal borom la xam rek fu mu fekk borom baax la quoi kon direct jàmm ngeen c'est ça qui parle Porke ñu lay am na inshallah waaw ñu ngi lay jaajëfal combat bi xool nga waaj jaar fiol bi am nga combat barki maam Seera Fall am nga combat jaar fiol am nga combat de waamul combat yàlla moo jëlee si àdduna ma loolu parce que jour lamb ja du lamb lépp pare nañu lépp ngeen pare maa pare ngeen ci xeex parce que si lépp caatu ko xam na ne day xeex jàppee bu gërëm bu xeexee dañ koy daan bu bëree dañ koy daan ñoo ko déggandoo sama gars yi du caatu piol bi du Baye Fall du bandi du malfaiteur kon lan la du yàqkat du dus parce que salaatul faadel kooku xaalisu lamb du dara lu ko boole ju lamb ja xam nga moo ko booleeg lamb maanaam wax ju bëri ak feemu mais du dara billahi wallahi wa taala te le 29 bu ñëwee di nga xam ne li ma lay wax ni dëgg la caatu piol ku ko xam na ne day xeex daan bu xeexee xoolal bu jour ba bar bi ne prime nga xam ne caatu piol du tus mënewul dara ci lamb barki salaatil faadel bar bi ne prime nga xam ne caatu piol mënewul dara ci lamb lu dul wax ju bëri waaw kon sama gars yi gis ngeen yow ba ne jàmm gën yi waaw gis ngeen ko Zoss 2 gone jàmm gën gi tey dafa kagulu lamb ji ne la lamb gi nga xamante ni ku ko tardé ko loolu damooti lamb ji ne la ma ngay dugg si jëlal ma Zoss 2 mbër maa ngay dugg si ba ngay def ay débat débam Zoss 2 ak kagul jëlal ma gone jàmm gën yi jëlal ma gone jàmm gën yi Zoss 2 mu ngi nii téye béjjënu kooba béjjënu mbër dëgg béjjën bi xam ngeen ni béjjënu mbër la ko téye nga xamal ni mbër ko téye am na lu mu koy sotti si butéel ba wala da koy jox mu naan am na lu mu koy sotti si butéel ba waaw maa ne ko mu ñëw gaan waaw mooy guux di burusu ndox mi waaw lamb dafa baaxoo cosaan nekk xam ne lamb dafa baaxee cosaan jëlal Zil Dabal ma ngay daw barki Rasulullah ma ngay daw taxawal foofu la ilaha illallah ma ngay tëb 4 coins Zoss ngay daw ma ngay tëb 4 coins Serigne Bamba Mbacké day daw rek amul arrêt loolu la ko nay jàmm gën di wax bilaay jëlal ma ñoolu jàmm gën bi waaw loolu cosaan la ku ne xam ne mooy fourne lamb dafa baaxoo cosaan
jëlal ma gone jàmm gën gaa ngi jaayu gone jàmm gën bi jëlal ma nu muy jaayoo bilaay yow ah Caatu Piol am nga client Caatu Piol am nga combat boo gisee gone jàmm gën nu ñu waajee làmb gi nga xam ne am nga combat jëlal ma doomu ndeyu Zoss 2 di Porque la fois de la recette kooku gone jàmm gën la doomu ndey Nest doomu ndey Tigre Junior laa ilaha illallah kookoy Porque doomu ndey fils de Rock ma ngay wër journée bi ma ngay def débat débam loolu cosaan la ak béjjënu kooba gi ma nga béjjënu kooba gi laay waaw waaw laa ilaha illallah ma ngay jóg waaw jëlal loolu amul leneen laa ilaha illallah
mbër bu mag bi champion bi Baba may ko barki yu timi borom la 12 ne xam fekk tali Mam Jaara ne xam fekk sam ne xam fekk ak yëmbal ak jàmm gën ak fépp jàmm gën yaatu Zoss ñu ngi lay nuyu di la ziar def nga tey loo xamante ne yow yaa ngi waree waat xar-xaru làmb yaa ngi waree waat beneen kanam ci jàmm gën si Mbaaw ndax yaa ngi màgg xale ga tubaarkàlla mais Zoss da nga jëm ci bis bu rëy balaa ñëw jëm ci loolu dama lay bàyyi nga nuyu ak mbokki àdduna yu lay seetaan waaye tamit nga nuyu say supporters yu bàyyi seen yitte ñëw ci yow Zoss nuyoon. waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla ñu si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu tëdd gën a def lu jugee di ko ñaanal mboolem jullit waaw di bëggee waa jàmm gën bu baax di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu mère Bigué waaw di nuyu doomam Papis jabaram jaxeer di nuyu maman Seydou bu ndaw di nuyu waa kër gi yëpp seeni bàyyi ma kenn di nuyu waa carte Abdou Ndiaye bi yëpp maa ngi bëggee ñëpp képp ku may àndal waaw di bëggee waa Fora bu baax di bëggee waat waaw booy ndaw yëpp taalibe yi maa ngi bëggee ñëpp waaw di nuyu waat waa jàmm gën bu baax a baax. jërëjëf Zoss nuyooyu doy na waaye da nga jëm ci bis bu rëy mu nekk sa buntu làmb nga jël xale boo xam ne ñëpp bu ñu waxee dañ ne moo la mën tey loolu lan nga ciy tontu ñu ne kiñ la jox moo la mën loolu la nitu làmb yi di wax waaye loolu la amateur yi wax ñu ne Zoss ki ñu ko jox du ci am dara Caatu Piol bi lan nga koy wax ak naka nga waajee. waaw waaj nañ ànd ak nañ suñuy mbokk waaw di bëre ku ñu mun dañuy neex waaw parce que looloo tax ñu dugg si làmb waaw te suñu yoon lu des amatul luy yomb ko waaw te incha allahu rabbi di ñaan yàlla ndam si kawam soobee yàlla. Zoss amoo looy xalaat sa diggante ak Caatu Piol gi mu am lu mu def arène nationale bu yàggul dara yow it nga def say preuve bàyyi woo ko xel. waaw man su ma naree xalaat waa damay tekk sama ngemb dem defi di leneen waaw. boo xalaatee bu ma amee dara lu may xalaat si mbir wala dem ba arène nationale di xalaat damay tekk sama ngemb bàyyi bëre ko waa. xam nga bu ñu waxee ñu ne dañoo mën a open press waaye mënuñu biir géew. non mais giir géew ba la fay am kan moo koy def. waaw incha allahu rabbi lu fay neex waaw maa ko fay def incha allahu rabbi bu neexee yàlla suñu borom. bu dee bëre. waaw kooku maa ko dàq bëre bu dee bëre maa ko dàq bu dee xeex maa ko dàq. lu dara mais maa ko dàq lépp si làmb. le 29 incha allah moom dina si xam dara. mais Zoss est-ce que xam nga bis bi ngay bëree bi mooy sa buntu làmb Zoss est-ce que xam nga bis bi ngay bëree nan nga ko war a bëggee nan nga ko war a bëree du wax du caaxaan du dul fulla ak fayda est-ce que loolu Zoss mu ngi caaw. waaw incha allahu rabbi le 29 di ngeen gis beneen Zoss waaw Zoss bu ngeen mës a gis di ngeen ko gis le 29 Zoss buy taxaw xeex lépp na xaar lépp. Zoss buy taxaw bëre lépp luy am si làmb lépp na ko fa xaar. non waxal ak moom. Caatu Piol lépp luy am si làmb na ko fa xaar le 29 incha allah. ba arbitre prix Caatu Piol gi dox wuti sa kaw dox jëm ca kaw lu fay am kan moo koy def. kooku bu songee daanu bu ma ko songee mu daanu bu xeexee mu dóor ko mu daanu. fital jaar xeex. bu xeexee mu dóor ko mu daanu bu dóor mu daanu jërëjëf incha allah. nit ñaa ngi si ginnaaw say lan ngay wax si supporters yi lan ngay woo ci jàmm gën ci non à la violence. waaw di santaat waa Sicap bi fii quoi fi ñuy defee open press di jégalu waat waa kër yëpp waaw di leen santaat bu baax a baax waaw di sant waa Zac Mbao bu baax a baax a baax di si mel ni Tigre waaw bàyyi ñu benn yoon heure entraînement fu mu jotee daf ñuy yee duñu teg lu métti waaw di bëggee liis bi lu booy nekk si gàlle bi Laurent Ins waaw ngiite booy yëpp njaga bàyyi ma kenn booy yëpp waa Zac Mbao waaw parce que dama am fu mu bëgg a egg si làmb fan nga bëgg a waaw samay morom fu ñu yegg muy fan. waaw si kaw ñu fa ne. si kaw samay morom man fa samay million laay jëlee ji même bu dul bu waa samay million la mu koy jëlee ji bu waa tere samay waa bi tere samay àndandoo waaw. ñii gërëm Kalidou di bëggee waat ñëpp bëggee waa Fora bu baax a baax a baax di bëggee waat waaw di bëggee gaay yëpp
bàyyi ma kenn ku ma limul sa tur rek bëgg waa jàmm gën bi bu baax a baax di woowaat ñëpp si lamb bi di woo ñëpp combat bi xanaa tànk ñaa ngi dañ ñëw wala déet. waa tepp jeeg tàng ñàng yeeg am yeeg ñëpp muy ñëw waaw di bëggee Tafa buuju bu ndaw waaw di bëggee kii soxna maa ngi koy bëggee bu baax bëggee waa jëmbere bi yëpp di bëggee umul maa ngi koy waaw maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee ñëpp waaw di bëggee DG yëpp di woowaat Siteu si lamb bi mu jàpp si bolo gi waa ticket dafa seer 3000 la waaw képp ku si mën a jàpp rek waaw ñu ngi lay woo si lamb ji te yàlla tax nga jàppale ñu gaan ñun bu ñu amee jàppale barki Serigne Touba Mbacke kenn duñu daan si lamb billaay wallaay wa taala waa jàmm gën dafa am problème te ñëpp xam nañ ko muy problème mu jàppale ndax ku mel na Zoss tey buy déplacé di ñëw fii soxla nañu ay autorité ñëw fii loolu problème mu jàmm gën la loolu ba ci mbër yu mag yi ba ci yéen loolooy seen problème yéen fii jàmm gën loolooy sunu problème. waaw même bu dul autorité sax waaw borom waaw ñoo xamante ni gaan seen loxo jot na seen ginnaaw ko waaw ñoo ngi si biir jàmm gën bi fii waaw nañ ma jàppale say xarit li ñu mën kenn mënu ko. samay xarit déggoo li ma la wax ñoom sama kayitu juddu ñoo ko defar sama carte d'identité ñoo ko defar ñoom aw ma seen fay mais ñu seen loxo jot seen ginnaaw nañ ma jàppale te yàlla tax barki Serigne Touba Mbacke di sant waa Pape bu baax waa Saloum waa Jogo bàyyi ma kenn di bëggee waat ñëpp waaw di bëggee àdduna ñëpp maa ngi leen di bëggee waaw di sant Baye Sidi Mbacke bu baax a baax waaw di sant borom daar ñoreen yi maa ngi lay sant baax dama lay wax leen mooy bis bi ngay bëri bis bu rëy la te bisu jàmbaar la da ngay xare bisu xare nga jëm bisu xare nga jëm Zoss da nga jëm ci bisu xare. waaw bisu xare la bu laajee bakkan bi dañ ko fay bàyyi ko waa ñëpp supporters yi nañ jël ko waa ñun suñu bakkan na fa des garaawul barki Serigne Touba Mbacke jaral nañ ma ko billaay wallaay bëgg a waat waaw képp ku may ñaanal sëñ Xaadim maa ngay woowaat si làmb ju bu baax a baax moom Cheikh Anta Mbacke maa ngi woo ñëpp képp ku may ñaanal maa ngi leen woo si làmb ji di woo jibi bàyyi ma kenn waaw borom kurus bi borom sam-sam waaw jigéen tudd turam waaw maa ngay woo si làmb ji bu baax a baax di woo daal jibi yaay borom kër Mbaye Fall di woo sama kës Zador pacc maa ngi koy woo bu baax a baax a baax Paate borom bus ko sow waaw maa ngi koy woo di woo waaw waa jàmm gën bi yëpp waaw di woowaat kësu bolo maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax di woo ñëpp bàyyi ma kenn maa ngi jégaluwaat ñëpp nag di bëggee ñëpp waaw di la woo tamit Fallou waa Dakar 12 waaw télé bu gën a mag Sénégal yàlla na ko doon incha allahu rabbi